Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Non, on dit grande gueule. bu 9h jotee ñu jàll ci pàcc wolof bi dooree ko ak bopp yéenekaay yi. talaata yëglekaay yi xëy génn tey ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci xët bu njëkk las yëglekaay Samba Sow kii boom ndem si yàlla Fatoumata Mokhtar Ndiaye moom mooy ñëw ci kàddu yi nga xamante ne dénk na ko woy l'enquête kat yi ak anam yi nga xamante ne noonu la boomee kii di soxna Fatoumata Mokhtar Ndiaye moom sax moo fës ci xët bu njëkk l'observateur yëglekaay woy juróom bu jigéen ñëwaat kon ci tiisam ak naqaram ni mu fekkee doomam ginnaaw njombe bi ci Samba Sow def ci réew mi yëglekaay yokkub li mu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan moom mooy li ca fës mu gis ni Sénégal jamono yi tembe deret gi mi ngi walangaan di tuuru xonk cuur mu laaj nag ku nekk nga am ci ab jàngat ku ne nga xool nooy soppee doxalin bi ba jàmm ji ñu amoon démb ak bërki démb daal di ñëwaat laaj na itam xalaat boo xamante ne askanu Sénégal bi yëpp ñoo ci soobu ngir ñu am saafara ci bile jafe-jafe la tribune yëglekaay fukk ak ñetti doomu aadama yi ñu rey ci diirub ñetti weer moom mooy li fës ci xëtu yëglekaay bi mu joxe tamit ana lan moo wund kon bakkan yi di rot mu nekk loo xamante ne lu bees la ci Sénégal jaaxal ñëpp Walfadjri yëglekaay moom it loolu la jagle xëtam mu njëkk di yokkub doomu aadama yi ñàkk seen bakkan mu gis na ñàkk kaaraange dafa fës sunum réew mu jàpp itam ne nguur gi dafa seetaan askan wi bakkanam ci xottu gerte kenn lijjantiwu ko mu mel ni ñi yëngu ci wàllum kaaraange gi ñoom it néew nañu ci lim ak it ci jumtukaay ngir liggéey Walfadjri yëglekaay gis ni agence d'assistance sécurité de proximité ASP moom it xereñ dafa gu ko enquête yëglekaay coowal kon ñu dekkalaat peine de mort ku faat bakkan ñu faat la moom mooy li mu jagle xëtamu njëkk mu gis ni mbir yi jamono yi tembe moom dañuy waxtaanee ginnaaw li mu takku ci doomu aadama yi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan mu mel ni ñëpp jamono yi tembe ñuy def li ñuy woowee pression ngir ñu indiwaat peine de mort ci atum 2015 nag réew yi nga xamante ne peine de mort amal nañ ko fa juróom-benn téeméer fanweer ak ñeenti doomu aadama jël nañu seen bakkan ñoom ñu jël bakkanu doomu aadama quotidien yëglekaay jagle xëtam mu njëkk moom it coowal ku faat ñu faat la di peine de mort mu mel ni waxtaan la boo xamante ne deret buy walangaan mooy la ca gën a fës quotidien national jagleel xëtam mu njëkk moom it faatub doomu aadama yi li ñu leen di boom ci lu gaaw loo xamante ne mbetteel lay jur ak it anam yoo xamante ne nii jéggi na dayoo ci doomu aadama yi mu mel ni way politique yi ñoom it laaj nañ leen ñu sóob seen loxo ak it seen xalaat ci mbir moomu laal askanu Sénégal bi yëpp populaire yëglekaay wàllum politique la jagleel xëtamu njëkk jébbal kàddu Abdoulaye Mamadou Guissé di njiitu commission organisation FPDR mu gis ni Karim Meïssa Wade du bokk ci jongante tabb njiitu réew yi ñu dëgmal ci Sénégal ndax ak njéggal ci benn pàcc rek ci nuñ ko doon toppee ci wàllu yoon njiitu réew mi may ko muntat nekk candidat man ko wattu Sénégal moom ëllëgam leerul maanaam fanam du gudd direct yëglekaay jagleel xëtamu njëkk ci jamono yi ñuy waajal yeneen i jongante ci wàllu politique nationalité sénégalaise lan mooy njëriñam am nay doomu Guinée yoo xamante ne directeur foo gis na ne ñu ngi leen di yóbbu foofu la ca daaf ngir ñu am carte d'identité biométrique am na tamit lu muy njort ci lu ñaaw wala lu ñuul ak lu ñuy luubal Sénat moom it ñaaw lu yiree jëfin ku jë politique bi pataral la ñu ràññee ci moom ca département bu Mbour juróom-ñaar fukk ak juróomi demande la ñu am bés bu nekk ci lim koo xamante ne toll ni ci ñeenti téeméeri junni ci ay doomu aadama yi war a inscrire Zoom yëglekaay jagleel xëtamu njëkk jéego ci wàllu politique mu ràññee ci loxol njiitu réew mi jamono yi tembe li muy def di rëbbi mel ni kon nappkat bu dem géej ut ci jën njiitu réew mi Macky Sall soobu bu baax ci acte 4 décentralisation ngir territorialisation politique ak li ñuy woowee transhumance politique li nga xamante ne moom moo di kon lëngoo joxante loxo jikkante njiitu réew mi ak Abdoulaye Baldé du lépp la ñu wax maire bu Ziguinchor moom mel na ni waxtaan na nag moom ci njeexitalu weeru juin 2014 mbir yi léegi la fës sunu lamb jagle xëtam mu njëkk Eumeu Sène Tay Shinger mi war a indiwaat couronne buuru arène yi foofu la ca Pikine war a dugg tamit ci taarixu bëre stade yëglekaay Ligue des champions juróomeelu bés bi la jagle xëtam mu njëkk Paris war a dem laale ak it jàmbarloo ak Arsenal ca Emirates li mooy bopp yëglekaay gi xëy génn tey
àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre atum 2016 Mody Gueye. mu nekk jaajëfal xawa mu nekk match boo xam ne Serge Aurier du ko football. muy latéral droit bu Paris bi. encore xam nga moom ak ay doxalinam ak. moom dafa terrible ak caractère am waaw dafa terrible gone gu kii la daal. moo tax ambassade Grande-Bretagne bi nekk France ne du ko may visa. parce que léegi xam nga ginnaaw Brexit bi amee. foofu ku fay duggati il faut nga jël visa. ñu ne ak Schengen amatul. waaw ñu ne ak ñoom seen ak comportement am du dugg seen réew. wax nañ dëgg. bon je sais pas nag débat bi xam naa après dina posé wu lu bari ci France ci français yi ñoom nañ ko discuter seen plateau télévision yi. en attendant ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo def waxul di ay di jàmbat. ci biir réew mi mu di rey gi nga xam ne mu ngi wéy di tegloo ak ñi nga xam ne dañuy sàkku ku rey ñu rey la. ci chariatul islamiya day bu fekkoon te ni ci réew boo xam ne dañuy attewoo li nga xam ne moom la yàlla wax ak yonentaam loolay man de duma am lenn lu ma ciy nattable loola sax kenn da ci dul am looy nattable parce que day doon loo xam ne du doon débat li tax mu doon débat mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne daf ne laïque la maanaam dañoo cuuc fee capp fee cotiser ay texte ne lii mooy li ñuy attewoo weexut ñuulut xonqut maanaam daal ci digg bi la nekk suppu kànja la loolu tax débat bi posé wu bu fekkoonte ni itam ne man ci li ma njort bu fekkoonte ni peine de mort booba dañu koy dénk ay attekat yoo xam ne charia man en tant que jullit duma ci am lenn lu may nattable ndax damay jàpp ne ñii atte bi ñuy atte ci ragal yàlla la ñu koy teg démb maa ngi koy wax ci débat bi alquran moo ko wax nee na fa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimun mu dolliwaat waxaat ni fa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun képp koo xam ne yaa ngi attewoo leneen beneen texte boo xam ne du lu yàlla wax yow tooñkat nga képp koo xam ne yaa ngi attewoo leneen lu dul li yàlla wax nañu ci attewoo yow faasix nga pervers nga loolu alquran moo ko wax du samay wax du waxi ma sàmba du waxi ma demba loolu yàlla moo ko wax ñan ñooy atte ñiy atte ay nit lañu ñoo xam ne nasaraan la ñu jàng bi ñu jàngee nasaraan nekk ay juge te suñu droit ñu ngi ko inspiré wu ci droit romano-germanique maanaam ca tubaab ya foofu la ñu jëlee li nga xam ne moom la ñuy attewoo te l'islam du jox ñiy wax ñëpp ay jullit la ñu laa njort mais te ci charia sax la ñu ko teg ne ku rey dañ la war a rey mais rey googu dafa war a jaar yoon parce que rey faat bakkan même kii nga xam ne dafa faat bakkanu keneen reyam ci yoon la war a tegee warul nekk rek rey boo xam ni kon mu yomb kon kay ku rey sa mbokk rek nga rey ko kon bu fekkoon te ni loolu la kon dañuy autoriser rek mu diggéey képp koo xam ne rey na sa mbokk nga def ko na mu def sa mbokk mais dafa am yoo xam ne ci yoon lay jaar justice bokkul ak vengeance justice bokkul ak li ñuy woowee vendetta maanaam kii kat rey na rek nañ ko rey déedéet te rey googu sax nekkul lu automatique dafa am loo xam ne danañ ci jaar ba noppi laata ñuy rey ki nga xam ne dafa faat te tey ko ki faat te tey ko la ñuy rey parce que nit mën na faat te teyu ko mën nga dawal oto yàlla ndog-ndog fekk la ci yoon nga fiir nit te teyoo ko kooku kenn du ko rey mais te tey ko la ñu wax kooka sax bu ko defee ba noppi danañu laaj mbokki ki mu rey ndax dañuy baale ñu ne ñun nga dañuy baale wala baale wuñu li tax may waxee nii mooy parce que ñiy wax ñëpp ci charia la ñu teg mbir mi yàlla moo wax ku rey ñu rey la moo tax may waxee nii bu doon débat bi feneen la ñu ko tibbee kon du ñuy wax ci côté charia sax dañuy wax rek débat boo xam ni débat xam-xamu àdduna la et cetera mais ñiy wax ñëpp dañuy jël excuse dañuy làqatu ci ginnaaw yàlla ne yàlla moo ne ku rey ñu rey la waaw yàlla moo wax loolu waaye dafa am fu mu ko jaar daf diñ ko war a teg ci yoon bu ñu baalewul nañu kat ne ndax mën nañu ko indemniser ndàmpaay maanaam mën nañu ko xayma ci téeméeri gëléem par exemple bu doon tey téeméeri gëléem la ñuy calculer gëléem ñaata lay jar ñu calculer ñaata la ñu jox ko bu fekkente ni ay mbokkam nangu nañu loolu bu ñu ko nanguwul ñu door a yegg ci li nga xam ne ni moom mooy ultime recours muy peine capitale. d'accord au-delà de charia bi ko gars yi teg population Sénégal ñii dañ na waaw ñi ne déet est-ce que tey nekkut ne li ñu gis nit koo xam ne comme ça li xewoon ak taximan bi waa ji jël pistolet dóor ñu xam ne moom moo ko def ak ki nga xam ne moom moo tër rendi ñoo xam ne moo ko gis est-ce que ñooñu tey anam bi ñu ko defee ak
genre ñu baal ma ci kàddu gi maa tay gi ci ànd est-ce que nekk ñooñu ñoo tax ñu naan dañ leen a war a rey ñooñu. bu fekkente ni mën na nekk mën nañu wooteel ñooñu loi spéciale mais nag la loi elle est générale et impersonnelle. loi kenn du ko tailler sur mesure. du kii def na nangam rek dañ ko war a voter loi spécialement pour moom pour teg ko moom kese déedéet loi bu ñu koy teg dañu koy teg mu doon lu général lu impersonnel maanaam du jublu ci benn nit ci ñëpp la erga omnes maanaam à l'égard de tous. loola tey gi ñu tey def ko est-ce que ñoo ko tey ndax koo xam ni dañu ne kii kat yor na soxna yor na kër yor ay waajur yor ay mbokk noo kooku xam na ni bu reyee nit la ko cay fekk xam na ko même bu dee rey du ko ci fekk dem kaso xam nga loolu waxu kasaw la que ni nit dafay rey te teg ko ci teeyu bakkanam déedéet munuma d'accord ci nit ne ku ànd ak sagoom yor kër yor jabar yor ay doom di dox yor business am di dox ay soxlaam di wut koppar di wut nu mu rawaleeg njabootam kooko di rey di ko tey déedéet munul nekk nañu wut merci nañu xool jafe-jafe bi feneen waaye du ci teyeef kenn du tey di rey bakkan d'accord kenn du tey te xam nga nit warul insulter l'avenir gis nga démb maa ngi koy wax fii jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am dëggit jàmbaar amul ku ñu dimbali am ku jub mbaa nga nekk nit ku baax mbaa nga mel na nga war a mel du sa ngóora du say ngóora way jur yàlla la neex ok man yahdillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la loolu kay leer na donc nañu seet solution bi feneen fu dul ci ku rey ñu rey la nangam pour man loolu passion la débat bi passionné na mais mbir mi mën nañu ko régler leneen xam nga nit mën nga ko bañ a rey te rey nga ko ñii nekkatuñu ay nit foofu laa bëggoon a ñëw lan moo war a nekk seen sanction kon ginnaaw peine de mort dañ koo dàqani. waaw procureur de la république ci génnam ayu bés bi ak it njiitu réew mi bi mu demee ci këru ndem si yàlla Fatoumata Mokhtar Ndiaye li mu xam ne mooy li nga xamante ne moom mooy liñ leen di toppee di faat bakkan jël kon seen ruu li nga xamante ne moo ciy tegu rek mooy daan yi loo gis ci jéego bu nit teg rek am na leneen lu mu laaj tamit boo ca noppee donc ginnaaw bi ñu noppee ci seen ñaawteef li nga xamante ne moom moo di yoon ay daanam tegu seen kaw ak li nga xamante ne moom moo di peine yi ñu fas yéene jël ci ñoom loolu mooy li ñu ci xaarandi l'enquête yëpp ñu ngi leen di wëyal te it njiitu réew mi joxe na ay assurance diggé la ne yoon dana ci dem ba jeex jël ci ay matukaay ñi ñu ci war a teg ay daan ñu teg leen ci daan yiñ leen ca war a teg mbir yi mënut a yomb ndax ni ko Lamine waxee ràññee naa tamit ne doonul ngëneel coowal ñu dekkalaat peine de mort ku faat ñu faat la waxee ko ak xol bañ ko waxee ak xel nekkul ngëneel tiis na metti na day jaxase day ëlëm bopp ak loolu lépp kenn waxatu ko waaye foog ñu dalal xel yi parce que li ñuy wax li boo nee tekk rek tekk wan la yoon ci dal ci ay solution yoo xamante ne ni ay saafara la yoo xamante ne ni ngir ngëneel ci ñun foofu la ñu war a jamono yi tembe sànni suñuy gët bàyyi suñu xel lépp luy delluwaat ci li fi ñoom maam bàyyi woon delluwaat li nga xamante ne moom moo di jàmm ji nite ji gore ji nitay garabam nga wekk sa doomu aadama nga def ko ni sa bopp nga xam ne loo ko def ci lu metti sa bopp nga ko def laataa nga ko koy def ndax réew moo xamante ne lu ëpp ci ñoom juróom-ñeent fukki ak juróom-ñetti ay jullit dañu am na ci ay catholique yoo xamante ne macha allah li ñuy wax ni Insa ibnu Mariam moom it def na liggéeyam ba mu mat ngeen ngi min def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw yeggali xaatimi nabiyina imaamal mursalina def ci lim ciy def li ci réew moo xamante ne réew nit ñu baax ñi la réewu jàmbaar yi xam nga xëy di fi dégg ay bakkan yu ñuy baat yu ñuy faat nga dégg fi ay anam yu metti ay anam yoo xamante ne ni ñu ngi mel ni ñu ko defanteel ak ay mala ci ay doomu aadama ci réewum mag ñu baax ñi réewum gor ñi réewum jullit yi nii nga fiy gis yenn jëf yi wàccaan yóbbee nañu ko ni ko kilifa jàngu bi foofule ca Kaolack Abbé Pierre ni mu ko waxee tey suba ci suñu xibaar yi li nga xamante ne moom moo di suñu ndonoy maam di fi ñoom maam bàyyi woon ak it suñu ngëm yàlla day mel ni rek benn jur boo yor nga am ay yenn xar yenn bëy yenn nag yoo xamante ne ni dañuy dem ca wet ga xam nga da ngay gis sàmm bi saa su ne di leen indiwaat ci yoon di leen delloowaat ci yoon ñu bëri nag dañu bàyyi yoon te bàyyi yoon baaxul ku wàcc sa ànd boo dem day toj xam nga nit ñi boo leen di wax ne defal lu baax bul def lu bon boo leen ko koy wax duñ ko dégg waaye bu ñu demee ba sóobu ci bopp xam ne lu waay rendi sa loxo lay naaj te it mbaax rek mooy li sax woy
ci la ñuy xam ne lépp dëgg la malheureusement day fekk ne bay wéy na muus ndax bakkan yi dem nañu mënuñoo def lenn jamono yi tembe ba ñu ñëwaat en fait man sama posture loolu la. ñu faat leen pour faat leen ki faat nga faat ko teewul ki faatu woon ca njalbeen kooku mënoo koo indiwaat donc dañu xool jàngoro ji fan la féetewoo dëggantaan lan mooy reenu jàngoro jooju noonu garab googu noonu ñu goree ko ca wet ga te solution bi am nañ ko lu ñu moomoon la rek bàyyi ko ndax roy dàq ndax complexé ndax roy ci nasaraan si te boobu jamono malheureusement paradoxe bi ngay gis mooy da ngay gis ay nasaraan yuy def ay kilomètres àdduna wërngal këpp ay asiatique ay européen ay américain ay océan di ñëw fii ci sunum réew di taataan suñu mbaaxu maam ci li ñuy yoree xale ci wàllu tradition nan la ñuy dàmpee xale nuñ koy bootee da ngay gis ba ci ay nasaraan yu weex tàll xonk cur di jàng nu ñuy bootee nga gis sa moroomu sa rakk wala sa mag bu jigéen fii complexé gëmul li mu doon derem bu ñu siggilu ko yooyu yëpp moo ñu yóbbee tey ji li ñu nekk ak it xaalis gi yàllay xaalis gi ak yàllay matériel gi ni mu yàqee jikko yi yàq ngëm-ngëm gi dem ba jënd li nga xamante ne moom moo di ngëm yàlla gi nit ñi waroon a am mu dem sax ba jënd seen nite gi ñu waroon a am ak seen ngor gi yooyu yëpp maanaam man si sama xalaat daal saafara bi nekkul lu ñuy jéegaani lu fi nekk la dañuy delluwaat rek ci mbaax yi maam. ok wax na ko léegi Sénégal goo xam ne mag ñu baax ñi fi lañ nekk Sénégal goo xam ne nii dañoo mës a wékku ci li nga xam ne la fi kilifa yi bàyyi woon tey kilifa yooyu nga xam ne ay kilifa diine lañ mu nekk suñu royuwaay ban taxawaay lañ war a am ci jafe-jafe bii taxawaay bi ñu war a am mooy taxawaay bi nga xam ne ci màggal gi weesu ki nga xam ne moom la ñu dénk yoonu murit di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké wax na ko maanaam woowaat nit ñi jàjj leen fàttali leen ndax fàttali rek la ñu mën mënuñu forcer kenn yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ne ko laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munoo jubal du yow yaay jubalaate dooy wañ seen loxo munoo leen forcer bu ñu jub de laa tahdi man ahbabta du ku la neex rek nga jubal ko walakin allah yahdi man yasha yàlla moom mooy jubal ku ko neex kon ñoom li ñu mën mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def mooy fàttali tadhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin fàttali leen ndax fàttali dina jëriñ ñoom nag seen rôle mooy fàttali ni ko maam Abdoul Aziz Dabakh doon defee ak ñeneen ñu mel ni moom ni ko Baye Niass doon defee ak ñeneen ñu mel ni ñoom loola rek la ñu def waaye ñoom ba lu nu mën a fàttali te nit ñi dégluwuñ leen itam du jëriñ dara mbir mi responsabilité personnelle la nit ku nekk moom mooy toog ci ruq boppam nekkat man mii lan mooy sama mission keroog ñi ngi koy wax ci Grande Gueule àjjuma mooy Souleymane Bachir Diagne li mu doon wax mu ne réconcilier l'être humain avec son statut de xalif ñun ñëpp ay xalif lañu ndax bi ñu yàlla bindee def nañu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard yow doomu aadama bind naa la def la ngay xalifa ci kaw suuf parce que yàlla bi mu bindee doomu aadama malaaka yi dañu taxawoon ne tajidu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak xaala inni a'lamu ma la ta'lamun malaaka yi dañu taxawoon ne yàlla yow yàlla da ngay bind créature boo xam ne bu demee ci kaw suuf dafay nekk di tuur deret lii la malaaka yi doon wax parce que tam malaaka yi xamoon nañu ne kii yàlla nar a bind bu demee ci kaw suuf terreur lay xam nga crime lu yàgg la te crime bi njëkk crime passionnel la xam nga lii gën a Haabil ak Qaabil parce que àdduna lii lu fi yàgg la jalousie ak envie ak ñàkk nangu ndogalu borom bi waaw mooy indi ñaan envie ak jalousie mooy ngay ñee ak nga nu mu tuddati sax ngay iñaane sa morom loola lu yàgg la ci àdduna kon du tey la commencé kon lii dañu ko ñëwaale kon li ñu mën rek mooy fàttali nit ki te nit ku nekk itam am conscience ci boppam ne moom ci boppam xalif la te yàlla daf ko bind te jaar-jaaram ci kaw suuf lu yàggul la ay fani kese la te bu boobaa lu mu fi mën ci def bu demee dinañu ko laaj conscience personnelle la amul kenn ku mën a substituer wu ci kenn ñu yaraat xale yi parce que aussi loolu lu am solo gis nga parents yi ils ont une lourde responsabilité wax naa ko fi benn jour waxati ko ne c'est-à-dire parents yi léegi préparé wu ñu leen ngir ñu doon ay parents xam nga waajaluñu leen ñàkk dëgg la musiba la et cetera mais nit ki ñàkk tam warul tax nga ñànki nit mën na ñàkk gis nga yàlla bés bu demee ba décider dootu la jox loo lekk dootu la jox loo naan rek mu rey la
wa ma min dabbatin fi l ard illa ala llahi risquha lépp lu yàlla bind rek wërsëgam ca yàlla lay jóge. kon lu ne ñu wekk ko ci dañoo ñàkk gi loolu wax bu yàqu la. mais bëgg lu yomb la loolu bëgg lu yomb la facilité la. parents yi il faut ñu yaraat xale yi mais parent boo xam ne doomam tam moo ko ëpp lu mu xam moo ko sutam xel loolu tam beneen affaire la te xale yi léegi ñoo sut seen waajur yi xel dafa mel ni waajur yi seen xel yi dañoo dëpp mag ñi daal est-ce que nekkul dañoo démissionné rek. en quelque sorte waaw démission bi nag démission nationale la waajur yi démissionné nañu ndax pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy samp kër fas soxna xam nañ am nañ ay wareef yu leen di xaar muy jullit bi muy catholique bi muy rek doomu aadama bi. bakkan bi la yàlla dénk bi yàlla nee na la ëllëg day layoog yow ci nan nga ko yoree woon ci noo ko dundalee woon ci lan nga ko xamal ci lu baax ci noo def ba mu ràññee li baax ak lu bon ak ci nooy jëmbatee ci moom mu doon koo xamante ne nii day yëngu ci lu baax ci xalaat ci nekkin ci ay jëfam ci léppam waajur yi nag léegi nee nañu dépense dañuy daw dépense googu nag ñuy daw ci ginnaam ñuy dàq ñu mel ni lañ leen di dàqee doo gis li leen di dàqee ci loolu tamit la ñuy wekku naan la li tax talatuñu yar mooy utum dépense gi waaye li ñuy wax li mujjantal li ni muy mujjee du leen neex ndax waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo jur ñi faat bakkan yi yëpp ñu ràññee xam naa ni seen yaay ak seen i papa yi war nañoo am problème ñeneen ñi am nañ problème waaye ñoom it am nañu problème ci nan la ñu mën a juree indi ci àddina ñoo xamante ne nii dañuy nekk laraange nekk tooke ci seen bopp nekk ko tamit pour doomi yeneen doomu aadama yi ci biir liy dox ci seen i bopp warta yomb te loolu noonu yëpp tamit bañ a wàccoo ak sa wareef moom mooy li ko indi. fuite de responsabilité am mag mu baax daf ma ne wareef dafa nekk loo xamante ne nii comme ni nga koy déggee wareef mooy li la war. fekk defoo ko rek wàccu la. mu ne balaa nga am jàmm ci kanamu wareef da nga koy def rek nga wàccoog moom. munoo koo daw fekk def wàccoo woo ak moom rek moom du la wàcc donc loolu ñëpp tamit amuñu ko ci bopp te it am doxee ak aqulaay taala ak ci lu mu mënti doon. muy liggéeykat bi nga xamante ne waroo soxla di ragal doomu aadama bi. xoolal rek yow sa digganteeg sa borom. sa aqulaay taala ku dee ak sa bàmmeel nga xool yow sa kanamu yàlla sa borom. ndax yow di nga siggi wala di nga rus. loolu di nga jaarale yoon mbir yi waajur boobu noonu tamit bu xoolee digganteem ak boromam ak li nga xamante ne moom moo di bakkan bi ko yàlla dénk. dina ci wastu àq def ci aqulaay taala moom yar ko xamee ko lu baax ak lu bon. solol ko bu feebaree nga faj ko ak ñoom seen lu bëri nag malheureusement dem na nguur gi tamit lu bëri ci li ñuy dal suñuy dundin ak suñuy nekkin am nañ ci wareef bu mag parce que wareef moom seetul buur mbaa baadoole nañ koy waxee seetul borom réew mi seetul tamit ki gën a ñàkk solo ci réew mi wareef dafay nekk pour ñëpp comme ni fi yoon nekkee maanaam lu la woq directement wala indirectement borom kër gi am na ca wàll wareef nag ni mu amee nag ci waajur bi ni mu amee ci liggéeykat bi noonu la amee ci njiitu réew mi yenn saa dinaa fi am nu ma waxee wala ma am benn jàngat bu ma indi ngeen ne ma njiitu réew mi la mooy maanaam neex-neex yi mooy nguuru gi mooy li nga xamante ne moom moo di jagleel bi ko yàlla jagleel sunu borom ànd na ak ay ngëneel waaye ngëneel yooyu noonu tamit am na lu ko jiitu li ko jiitu mooy wareef yi wareef njiitu réew mi mooy sàmm ñu indi ñu kaaraange yu gën a tuuti yi gën a néew yi ñuy xaar ci nguur gi muy ay bërëbu fajukaay muy ay bërëbu jàngukaay muy ay jumtukaay muy ay xëy ngir ndaw ñi ay xëy ngir jigéen ñi bu ko defee agression bi insécurité bi ak ñoom seen yu bëri tamit bu jeexul dana wàññeeku donc wareef moom ñëpp la fi nekkal ku nekk tamit war nga see bay sa waar waaye bu ñu yeggee ba fii nii ci réewum Sénégal nekk na tamit li ñuy woowee ab tournant boo xamante ni historique la ndax réewum mag ñu baax ñi la ndax réewum nit ñoo xamante ni dañoo yàgg a tedd ñu naw leen fu ne ci àdduna bi nasaraan yi sax bi ñu fi ñëwee bi ñuy def jamonoy esclavage ak colonisation li ñu fi gis Sénégal lu leen yéemoon la ñu joxoon leen cër ñu weg leen loolu noonu tey bu ñu demee ba egsi fii ñu egsi fii nii ñu nekk ay noon ci suñu biir mel ni ay mala ci àll bi mbaa mel ni jën yi ni ñuy lekkante ak ni ñu koy waxee sax gaynde géej gi ni muy rëbbee yeneen jën yi ku ëpp sa morom doole nga jaay ko ñii di jamante ay paaka ñii di lekkante war na fee jógee moomuñu ko du suñu bagage. mu nekk lu doy waar loo xam ne jafe-jafe la mais je pense que Lamine wax na ko léegi ne mooy responsabilité bi moo nekk ci à tous les niveaux. responsabilité dafa partagé. ba si xaw a wax na lu am importance moom mooy état bi tamit ni mu ci war a taxawee pour jàppale ndaw ñi xëy genre mais en fait
loolu tamit day am beneen limite bi muy am mooy comme ça boo jëlee tey Fatoumata Makhtar Ndiaye kii doo wax ne amu doon xëy. déedéet gis nga saa dëgg affaire bi moom moo. kër ay taximan bi tam mun a doon xëy ndax ku mën a dawal Mercedes buy jar ay millions. doo wax ne amul xëy c'est-à-dire que nee na la réer gi xam nga keneen na ne ñu ngi lay wax ne gaaw bi bu lépp antu woon ci la war a jébbal may bu njëkk yàllay xaalis ak matériel directement wala indirectement ma nga ca luñ la sas la voilà ñàkk gëm sa bopp ak ci réer la aju ak tamit ci bañ a nawloo sa bopp li ngay naan ki yorul dara doxal ak 0 franc yoroo 10 franc ku la laaj nga ne ko Pikine yoruma ko benn dërëmu Mali yoruma ko waaye maa ngi ak sama ngor ak sama dignité loolu rek laa am mais bu fekkee ne nit nag dem na ba ngoram ak dignitéem am na njëg bu ko mën a jënd kooku nekkatul nit. et puis jaay jomba ñaaw na ko bàyyi itam voilà ñoo digi moom moomul ñu woowee tur boo ñu laaj la yorul ñu laaj la donc dafa yéeme de waaw léegi beneen sujet bi moom mooy carte d'identité biométrique yi bon ba léegi mu ngi jur coow ndax inscription bi moom moo jafe ci lu bari carte biométrique yi moom dañ cee wax finalement ba doo sax xamati. waaye saafara amagul comme que saafara amagul. loo cay wax rek jafe-jafe bi mi ngi wéy di am. mais man li ma njort ni moom mooy ni jafe-jafe mooy yàkkamti gi ñu ci def. parce que waaw Sénégal CEDEAO kii na rek ñu ne Sénégal mooy réew bu njëkk bu taxawal li nga xam ne mooy carte fekk dara yembul ngir loola mën a antu. loolu tam jafe-jafe la te. du ci carte biométrique bi rek lañ ko gis nañ ko ci yeneen domaine yoo xam ne mbir yi daal dañ leen di patamee maanaam yàkkamti te vitesse li tubaab di wax vitesse ak précipitation bokkul toujours précipitation boo ko defee rek maanaam yàkkamti patam boo ko defee rek boo moytuwul njumte nga cay jële wala ay jafe-jafe te nag réew mi bëri nañu lool loo xam ne dañu koy taxawal doxe ci ak yàkkamti goo xam ne ni doo sax xam lan moo koy tekki lan moo ko waral parce que yoroon nañu ay cartes yoo xam ne prolongé nañu ko nañu dox ndànk ni ñuy waxee doon ndànk daal ndànk defar mbir yi tuuti mais yàkkamti gi daal. man jort naa ni moom moo indi jafe-jafe yi ci wàllu boobu. yàkkamti gi xawa. waaw yàkkamti gi carte d'identité biométrique wax dëgg yàlla day ñun xamuñu yàkkamti gi ak li ci ginnaaw nee nga ma intégration waaye man li ma gëm mooy balaa ngaa laax jaay laax lekk wax dëgg yàlla man balaa maa jaay mbaax ak ñoom seen na fekk ne voilà man ma doyle li sës rëkk ci man yi yëpp farata ci man gën ma jege bay ci say oom bay ci say weewu tànk loolu laa gëm bu fekkonte ne Sénégal boo xëyee soxla casier judiciaire da nga koy am ci luñ la dul fayloo ci loo dul yëg a ko wàcc dem ak dikk ba tas ba say talon wu dàll yem ca bu fekkoon ne boo soxlaa li nga xamante ne moo di certificat de résidence ak ñoom seen extrait de naissance da nga koy jot ci lu amul benn coono bu fekkoon ne doomu Sénégal bu nekk ngay góor ji jigéen boo amee fukk ak juróom-ñetti at sa carte d'identité ñu yombalal la ko du am benn problème loolu dinaa gëm ne lu ñu war a mën a jéggi la. waaye wàññi boo gis benn la tàmbalee benn boobu noonu ñu am suñu sànni tàccu benn bii nii ak li ci nekk li yëpp la yàlla xam doy na moom laa xamul lan moo waral ñu war a yàkkamti mbir yi li ñuy naan dëkk bi ñuy naan yàkkamti moom doom ju mu jur réccu rek lay tudd. ok est-ce que nekkul affaire intégration bi awa laal na ko mais ci au-delà de ça dem ci loo xam ne nii aussi dafay permettre nit ñi voter ci anam boo xam ne moo gën a fiable est-ce que nekkul loolu tamit nekk na ci explication yi parce que ñi ko yor tamit wax nañu ko. waaye jot li amul c'est-à-dire jot bi pour mën koo amal ba ñëpp jot ci ku ci war a jot ci loolu tam jafe-jafe la. machine yi ko war a defar ak li nga xam ne maanaam mbir yi yembul. maanaam jumtukaay yi bu doon dañoo taxawal jumtukaay yëpp ba dara ba lépp yemb nga ñëw rek ku ñëw ñu tàppeel la. bu fekkoon ne ndugg li mat na ñu ne jigéen bi toggal lu gën. fekk ndugg mi mat na. lépp yemb na justement. gaz ñàkkul wala këriñ manqué wul. waaw. wala matt mi doy na. jeex na merci. ku ñëw ñu tàppeel la. la ngay tàppee dugal sa tur nga jot sa carte dem sa yoon je pense que bu doon noonu la demee kon jafe-jafe du am mais mbir yi mooy mbir yi dañu koy teg waaye fekk jumtukaay ya ca war a dem du mat nit ña koy war a taxawee ngir nit ña jot ca itam nit ñooña seen xam-xam soit day manqué mbir yi daal doy na waar bon je pense que nag loolu moom jëmelwul réew kanam. d'accord kon ñu en attendant di yaakaar ne saafara dina ci am ñu bàyyi la nga tàggoo Lamine. waaw kon heure bi jot na. waaw jot na. yàlla waxtu bi gaaw na yàlla. sa xarit bi da laa sori. yegg na si cappaandaw ga waaw. sa takkandeer moo la sori. yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal. te lii seytaane la. iblis la. yàlla ñu yàlla dàqal seytaane. jëlee ko ci réew mi parce que da ngay xool ñi rey ñëpp du ñu ay bandi de ñii rey nii
mais c'est pas des bons kenn nit. du ci ay comprendre casier dara. judiciaire vierge la ñu. waaw kon yàlla ñu yàlla musal ci seytaane. amiin yàlla ñu yàlla dàqal iblis musul ñu ko dàq fu mu dem fu sore bu mu jàdd sax benn réew na génn fii yëpp yàlla ñu ko yàlla defal yàlla mën na ko te ñu yàlla defal ñu jàmm ci sunu réew defal ñu jàmm ci kër gi def ko ci Afrique mu rogalaat dem ci àdduna bi yëpp wasalaam. xawa waaw àjjana kuluru yal na yàlla sàmm aar muccal te musal doomu aadama mi nga xamante ne yàlla li mu sàkk li yëpp moom mooy la mu ci gën a fonk gën caa bëggal boppam kon mu sàmmal ñu sunu moomeel bi ñu nekk ci moom mu làq ñu fu yàq eggul waaw musal ñu ci seytaane cat musiba ak balaa li nga xamante ne moom moo di jëye yi yal na ko fi yàlla yemale doomu aadama yëpp nekk ci àjjana kuluru ñu dem ba maternité hôpital Aristide Le Dantec laaj ñu livré maternité hôpital Aristide Le Dantec. di la jaajëfal xawa di jaajëfal mbokk auditeurs yi soxna Nana yow it di la jaajëfal. man itam maa leen di jaajëfal ci bu baax a taxawaay baax gi di jaajëfal Maxime aussi ci partie technique bi. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Grande gueule. Non, on dit grande gueule.